xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD ki di Thiat di akub activiste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne ci seen biir mouvement bi di Y'en a marre waa collectif des travailleurs licenciés daal dinañ leen di seet si te fas yéene ñoo daal di ànd ak ñooñee ginnaaw buñ màggalee ba noppi daal di am akub ngàndam rassemblement ngir daal di jàmmaaloog régime bu bees bu fi daal di nekk. si li ni mel kii di Thiat bu Y'en a marre ne lu leer ba am moom mooy que ne ginnaaw bañ falee son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di koy teg ci boppu réew mi mais ginnaaw ba kookee tabee ay directeur général luñ daal di nemmeeku moom mooy que ne ci CDC caisse de dépôt et consignation ci FERA ci port ci FONGIP ak ci structure étatique yu bëri dañ fa daal di dàq ñu fa nekkoon di fa daan liggéey ne ñooñe nag ginnaaw bañ leen dàqee ñoom ñoo regroupé yu en collectif ñëw daal di leen di seet si daal di leen di xamal que ne dañ leen a daal di dàq te nuñ leen dàqee teguñ ko ci dëgg teguñ ko ci yoon nee nag li ni mel moom moo sababoon ginnaaw ba ñëwee daal di leen di wax seen version des faits ba noppi ñu daal di contacter ay DG yi nga xam ne ñoom ñoo daal di amal li ni mel jëmale ko ci travailleurs yooyee waaye ne si li ni mel benn DG rek moom moo leen daal di recevoir te moom mooy Waly Diouf Bodian waaye nag yeneen DG yëpp dañoo neenaloon bañ leen a daal di recevoir te ne ba ñuy jàkkaarloo kookee di Waly Diouf Bodian am na ci point yu bëri yoo xam ne d'accorduñ si jëmale ko si kookee lu mu jëlee ndogal daal di dàq ay liggéeykat yu mu fekkoon na ci biir port autonome ba nekk ca Dakar nee nag ginnaaw bañ toogee daal di waxtaan luñ daal di nemmeeku moom mooy que ne en réalité DG yu bees yi amaluñ ay licenciement waaye ay remplacement lañ daal di amal ndax ne ñi nga xam ne dañ leen a daal di dàq jëlee leen seen bërëbu liggéeyukaay yi ne dañoo daal di jëlaat ñeneen daal di leen fay teg te ne bëri na lool ñuñ dàq ñoo xam ne ay contrat à durée indéterminée lañ yore woon donc ne li ni mel nag ñoom duñ daal di bàyyi mu daal di persister te ne li ni mel moom moo sabab ginnaaw buñ bàyyeekoo ci màggal Touba bi ñoom ak képp kuñ fi dàq ci réew mi di Sénégal dinañ daal di amal akub ngandam rassemblement daal di amal akub marche pacifique daal di dénoncer injustice bi nga xam ne régime bu bees bi moo koy daal di amal nee nag réewu Sénégal ñaar moo fi daal di mën a am moom mooy benn bi ñu toog waxtaan ba am jàmm wala beneen bi ñu daal di jàmmaarloo ba daal di am jàmm. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.